suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg yow mënaluñu dara suñu mbëggee yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu ñuy téye suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg
man waa côté bi sonal nañ ma arrêté te duñ fecc yéen ñi da ngeen di jug fecc gaa leen fi teel fay de defalul tegal fi sa loxo lo dégg defalul parce que ñaari loxo xajal ko mu jàll may ko mu ñaari turan sa san lay dem ci yusu ma jigéen bigili borom Apix borom Tivaouane Peulh ndeysaan lu mu filméwul baaxul barke Yonent bi mbokk yaay Nabou lu mu animéwul neexul ndeysaan xanaa siis dañ cee def concurrence Ana yow yaa gagné yaa jël Take it.
salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne nii yéen a safoo seen télé Paco TV bi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax leen nii namoon nañ leen waaye xam naa ne tamit bu baax a baax yéen a ñu raw comme niñ ko baaxoo di defee tous les jeudis ñu ànd ak yéen seen émission boobu Midi Show nag buñ ko waxee nag di yëngu lépp lu jëm ci mbirum ambiance 100% balaa boobu may nuyu personnel u télé bi yëpp di nuyu tonton Pape le DG maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko wax tamit ne ko nii li ngay mbëbët ci Paco TV bi yal na la ko suñu borom bi subhanahu wa taala mottalil di nuyu aussi tamit directeur programme bi muy Baye Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu personnel bi yëpp di nuyu aussi tamit sama caméraman bu ñaawul bi le dîner des caméraman muy Dubaay acteur maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñi nga xamante ne tamit ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamante ne tamit ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di ñaan yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ne tamit caabi da leen féete ginnaaw yàlla dimbali leen ba natt boobu mu teggi leen ko ba ñu mën a dellu ci seen i njaboot di ñaan ñi nga xamante ne tamit ñoo dëddu yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana tey nag Midi Show wax dëgg fa yàlla ma kontaan ci loolu ndax lan dama jàkkaarloo tey ak sama waa Mifa muy waa Soka Bekk tey nag ma dalal koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté muy Teneng Thiam waa di série Ibou Dieye boo gisee nag ma dalal ko wax dëgg fa yàlla dafa nekk ndaw ba pare am jom macha allah jiite loo xamante ne nii dafa metti lool te neexutoo loo xamante ne neexut a jiite muy jigéen ndax ku ne xam na ne moom ñun jigéen ñi mooy loolu dañoo doy waar macha allah moom nag yàlla dimbali ko ci suturaal ko ci ba mu am kattan boobu ak xolu muñ boobu tey jii moo waral tey jii suñu teewaay fii waa Paco TV may jaajëfal bu baax a baax tamit waa Tivaouane Peulh di nuyu aussi tamit la première dame Tata Nene maa ngi koy nuyu bu baax la deuxième dame tam duma ko fàtte maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa Kër Massar di nuyu waa diaspora bi di dem ba Italie di fa nuyu Fatou Gueye Sow ak Mamadou Sow maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye tamit di dalal Teneng Thiam comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen waaye tamit di nuyu bu baax a baax Ana Mbaye moo jaar ci kanam gi macha allah di nuyu Fat Ndiaye mi nga xamante ne nii nee naa leen lu mu laaxul lu ne baaxul ku bëgg laax bu neex rek nee naa la demal première arrêt Soka Bekk boo naay Fat Ndiaye Assane rek ñu ne la moo ngi noonu di nuyu Absa Diop Séri Moustapha di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu aussi tamit Dieynaba Chéri Baye Dame waaye tamit di nuyu Ami Mara Chéri Mara di nuyu bu baax a baax Roqi Tall Séri El Hadj maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu aussi tamit sama jumelle d'amour Aïda maa ngi koy nuyu Tata Marie Sylla tamit du ma ko fàtte borom nambe yeeg petit pois yi du ma ko fàtte mukk Mati tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax comme ni ma leen ko waxee woon ma dalal Teneng Thiam Teneng maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw salaamaaleykum maa ngi lay nuyu Nabou Seck maa ngi nuyu waa télé bi maa ngi nuyu képp sama am di jàmm. télé bi Paco TV la tudd wax ko ca kaw yow tamit maa ngi nuyu waa Paco TV maa ngi nuyu képp kuy sama am di jàmm su ma limee damay juum bàyyiwuma kenn. waaw di sant yàlla nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw di sant sama yaay lépp sama yaay la lépp sama yàlla antu ko ba tey mbooloo mi sax daf maa yéem. dëgg la man mbooloo mi sax daf maa yéem. yàlla xam na loolu. billaay wallaay waaye nag dañ maa jàppale. ndax bu doon man dongu man képp man kese. munuma. dëgg la xamuma. pigeon voyageur la. dëgg la damay voyager. tànk Mauritanie tànk fii ndax sama jëkkër Mauritanie la nekk. dëgg la waaye su ma demee dama fi bàyyi kii nii naan Maguette Thiam sama ndey di ke Kadja. Marie Sylla ñaawaluñ ko benn yoon. ñu defar ba mu baax. rafetal ba mu rafet. wax dëgg fa neex yàlla. maa ngi nuyu tamit ki ñuy wax Mati Ñang chéri Cheikh maa ngi nuyu Rama Mbay bàyyiwuma kenn. waaw ku lim juum kenn du ñoom wax dëgg fa neex yàlla samay géwél lañu. man du ma ne Soka Bekk ñett bala man sa laa fi am déedéet ñëpp samay géwél lañu waaye ñi ma gën a ràññee wallaahi Mati Marie Sylla
Rama Mbay tuur bii dama leen ne yéenay samay magu bopp wóor na yàlla bàyyiwuma nag sama chéri Banel Sow bàyyiwuma kii nu mu tuddati wali taala bàyyiwuma waa tuur bi kenn ñëpp ku ma tuddul sa tur rek maa ngi lay nuyu yaa ngi ci biir mënuma lim bi di nga leen sant ñëpp ñoom ñëpp waaw di ko jaajëfal bu baax a baax mooy nuyu tamit Banel Sow Séeri Hamadou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Tour jeudi yëpp ndax dëgg yàlla ku lim ku ne da ngay juum waaye mama tamit duma ko fàtte mama Sall Séeri tonton Amadou Sall maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen bi rek nee naa leen tey dama kontaan wax dëgg fa yàlla ndax tey dama jàkkaarloo ak sama waa Mifa ndax tey bu ñu demee bañ naan nabu fu waay toll di dégg nabu waa Sokabek ñoo ci jàpp man yéen laa am mënuma am lu ëpp Sokabek wax dëgg fa yàlla. Teneng Thiam première question bi ma lay laaj Teneng njiit dafa metti rawatina nag ñun jigéen ñi ku ne xam na ne jigéen dafa doy waar dañoo bëri caprice yàlla def na nga nekk xale naan nag xale bu ay loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi ma di la laaj tey jii yow ban initiative moom nga am ba créer tey jii lii nii maanaam natt bi nga créé ko nii depuis 3 ans mi ngi nekk ci say loxo te boobu ba léegi coow amul dara yënguwul looloo tax ma am fitu tey fii toog fii jàkkaarloo ak yow. waaw Nabou tuur bi bu ma ko yëkkatee bëgg ambiance man dama bëgg ambiance man su ma añee sax maa ngi ci mbedd mi man xaw ma tëju ci laa ne ñun lu tax duñu def tuur ñuy daje ñuy def suñu musique ñu ne ma waaw mun naa nekk ndax ñun ay jéeg ju ndaw lañ ñu ñëkk a def tuuru bool ñu def tuuru bool waaw Sandi Jamara laa ko njëkk a commencé nag Sandi Jamara 1100 francs la commencé ndax dangay joxe 100 francs fan 1000 francs yi nga jënd ko cuuraay bu 1000 francs wala nga jënd parfum wala cristal wala fer nga sànni paan bi fees del suñu lëtëree kenn génn ñu yenu paan bi yóbbul la mu jeex ma waxtaan ceeg sama xarit ma ne ko paan bi jeex na Sandi Jamara bi nuñ koy def Ana Mbay mu ne ma nañ ko def xaalis ndax ku ne xam na ni jéeg bu ndaw bëgg na xaalis ku teegi jënd sa or jënd sa lamu xaalis ak jaaroon ma ne ko mu ne ma waa ma ne ko la nit ñi dañ leen a jiite rek waaye moomuñu leen dañuy waxtaan ak ñoom suñu waxtaanee ñoom bu ñu nangoo ñu def ko ñu waxtaan ak nit ñi ñu nangu ñu def ko 1100 francs 1100 francs ku teggi am 75000 mu jeex ñu def ko 1500 ba ñu àndee ba léegi dara ñaawul dëgg neexul man boo leen ma laajee ci Teneng Thiam damay sawar a wax ndax ba may dugg seen kër 16 ans laa am nekk ak moom ñuy guddi di bëccëg man ak moom su génnee ñëw sax ñu boole ma maa ngi moom dóor yàlla def yàlla bàyyi ko fa ba yàlla may ko borom kër muy Ibou Dieye nee ne xool lu rafet lu teggi ne dama Teneng ngay sëy te yow laa koy magal te maa ngi moom ba ñu nekkee ba léegi dëgg la damaa sikk nag waaye daf maa supporté xam man maay kan ndax sëy dafa métti damay am lu ma métti ma wax bu biir néegam toog waxtaan ak moom mu dalal ma xamal ma ni magam laa nekkal kon yow Thiam boo xewlee waxuma du ma gor ak Serigne Babacar Si fu ne dem nañ fa maax yow mu ne ànd nañ ci maax yow te ba tey xàdduloo leneen nag ñu ñaasal teewul damay ñëw àndaat ak yow sëy nag dafa métti waaye yaa ngi ñuy encouragé di ñu mën loo di nga xam ni sa mag la ñu nekkal Ibou Dieye laay ñaanal moom it ñu duggee ci kër ga ba tey dara ñaanal ndax bu daan seet si Teneng mi sama biir néeg lañu kon Thiam ba yow jàmm rek ngay am dëgg la dangaa am ñaanu waajur ndax tey sa bët bu xonk nga wax ci sa yaay mu bokk ak yow naqar bi dalal la delloo si la kon yow tamit dara ñaawul yal na la yàlla bàyyi sa borom kër
nga dund ba fekkee njëriñu maam Abdou ndax yow moom wax dëgg fa yàlla nga jàmm ma nag dama la doon wax mention spéciale. ma leen seen bas bokk ci déedéet bii da bokk ci moom looy rappi lii doo pour nga wax ak moom pour ma jàkkaarloo ak yow nga jàkkaarloo ak waa Paco TV ñu def déplacement ñëw seet si tey sa njëkkee ku ne xam ne ni njëkkee yi dañoo sikk de ah njëkkee dañuy yëngal kër de wala sa njëkkee bokk si ah kon dina leer bokk ci moom macha allah maa ngi leen di nuyu yéen nekk ci tur ñëpp laaj man bu ma woowee si Teneng Thiam sama chéri kooku bañ naa ko moom naa di waxee laa koy woowee dama ciy sawar lool parce que boo ma wax ci koo xamante ne ñëpp ko bëgg wax ci koo xamante ne dafa bëgg ñëpp dafa neex kon man buñ ma woowee ci Teneng Thiam dama ciy sawar macha allah nee naa man tubaab sax lañ ma daan woowee ndax du ma génn tey bu ma génnee ci nit ñi grâce à moom muy sama chéri nag nee naa moom moo tax ma gën a bëgg sama jëkkër billaay wallaay tàllaa nekkul tuur bi kese mais à part tuur bi day dalal xelu nit ñi day waxtaan ak nit ñi day dalal ñëpp di conseiller ñëpp waxaatuma ak nag mu créé lii lépp pour boole nit ñi man su ma xamanteeg nit ñi waa Sokabek ba mu daj su ma xamanteeg ñoom grâce à Teneng Thiam bu ma ñemee génn toog ci koñ bi di wax di kaf di ree grâce à Teneng macha allah boole na jéeg yëpp jéeg yi ndaw yeeg mag ñi sax léegi dañuy sos tuur grâce à Teneng sa amu fi woon macha allah kon na mu fekk ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm comme dab yow ku wax Teneng foog ñu laal la ndax mun naa ne sama wax bariwul mais nit buy def lu baax foog nga wax tey ku xiifoon tibbal nga ko mu lekk waaw ku xiifoon kon bi tibbal nga ko mu lekk du la boole kenn nit ku nekk nag am nga droit wax baax yow moom macha allah yàlla na la fi yàlla bàyyi. sama xarit la sama lépp la man moom nga jàppewuma jabar te ku may xool ci Teneng doo ko bëgg ndax moom daal yàlla moo ñu boole man de mun naa ne man defatuma ko njëkkee Teneng sama xarit la sama lépp la Teneng lu gën a jafe maa ngi moom mi ngi koy xamante te loolu de mun naa ne yombul daal moom jàppewuma jabar moom tamit da xarit la ma def nii du dugg ci loo xamante ne man du ma ko yëg woon na Serigne Touba tey jii de moo teggi waaye fan yi yëpp su ñëwee am su jóob lii ak lii man ko Teneng yow loo def baax na woon na yàlla nag moo ñu boole yàlla ñu yàlla defal jàmm ba ñu tuddante ay doom ci barke Seydina Muhammad yàlla nag moom de mun na ko sañ na ko te yàlla na ko suñ borom def wóor na yàlla borom baax la de maa ngi moom dañuy laalante mënu ci ñàkk mënu ci ñàkk ndax am na ci njëkke yoo xamante ne dañuy jël seen jabar yi def leen wujju xam nga mais comme yéen yàlla dimbali na leen suturaal leen ba seen njëkkee melul noonu kon nag wax dëgg fa yàlla nag moom deseeletu leen dara de loolu moom dëgg la ndax bu jëndee yére sax pour sol ko wóor na yàlla su ko tegoon mu ne ma rafet na ma xeelu ko wóor na yàlla danaa ma dama koy delloo wóor na alxuraan Teneng daal yàlla ko yàlla defal jàmm rek yàlla may ko lu kawe njottam ndax wax dëgg yàlla de sonaluñu dañuy toggal sax billaahi damay dem xew sax jox ko sama dépense mu toggal ma billaahi yàlla yàlla def jàmm daal waaye waa Sokabek mën nañoo daw de yéen waa Sokabek li ngeen bëree daw yéen def sport
waaw maa leen di jaajëfal. nañ ko tëj fii nag. Munaas borom fecc bi. egsi nañ si cappaandaw gi. cappaandaw waaw man ki doon ambiance bëggoon naa jàkkaarloo moom wax dëgg yàlla ndax dama ko bëgg takk xarit. mais nag loolu yemul ci benn incha allahu rabbi dinañ dajewaat. may jaajëfal bu baax a baax sama invité bi tey muy Teneng Thiam. nee naa la moom yënguwul ci musique Midi Show tamit nekk fi pour ay artistes kese Midi Show mu ngi fépp fu kaw waay woo mu ñëw defaral la ba mu baax a Teneng Thiam maa ngi lay jox micro bi nga tàggatoo. waaw maa ngi tàgg sama waa mbootaay mi di leen wax jërëjëf ndax tuur bi ba mu tasee yàgg na yéen a ngi toog di xaar émission bi yàlla na seen jàmm yàgg maa ngi ñaanal nag sama yaay gudd fan. yenn saay ma tooñ sax dem mu xam ne maa tooñ mu jël ma làkk ma ci ginnaawam ne ma defoo dara laa wax te man mii xam naa ni maa tooñ sama yaay yal na ko fi yàlla bàyyi sama yaay Marisi la daf may ñaanal bay jooy am naa ay mag am naa rak ñooñu pourtant liñ koy defal man defaluma ko ko. ñëpp lay ñaanal. billaay daf may ñaanal bay jooy barki salaatul faatiha ñaari yaay nag laa am fàccaam sama yaay man su ma toogee ci télé bi wax ba jug te gërëmuma fàccaam kon man du ma góor. dëgg la. lépp lu ne ci man fàccaam la njàmbaar gi fàccaam la fit bi fàccaam la jàmm ji fàccaam la reeju neex ji fàccaam la lépp lu ne ci man rek moom ci sama mag bi Caam Demba ñoo bokk ndey ak baay waaye tey jii ñaanuma ko yàlla bu fi sama yaay dëdd woon ci moom lay dem ndax moom mooy sama yaay maa ngi nuyu tamit Kajatu Caam di nuyu ñi ma Caam Asu Caam bàyyiwuma kenn toute la famille Caam nuyu naa ñëpp samay mag yu góor Moustapha Thiaba ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn Bamba Caam Aliou man du bedd mi rek ma bëgg sama famille dañ maa bëgg maa ci gën a nekk xale waaye xew bu amee sax dañ koy teg sama loxo ma woo sama bala man sa yi tegaat ko ci seen loxo ndax xaw ma munu ma waaye li may ñaan rek yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp Aïda Bamba bàyyiwuma kenn yal na jàmm yàgg seen télé bii yal na ko yàlla yóbbu foo xam ñëpp dinañ leen dégg ci kàttanu yàlla sant naa leen gërëm naa leen sant naa sama animateur bi Samba tour bu jotee sax ma woo ko allo Samba tour am na jeudi de mu jóg ñëw Samba tamit yal na ko yàlla defal jàmm yéen ñëpp na bu sekk kenn du yow dëgg neexul dangaa dugg suñu kër defar ko dangaa jël sama jabaru mag def ko xarit nga jël ko jubóole ko ñëpp am ak ñëpp jàmm yow léegi suñu kër nekkatoo fa xarit njëkkee nga fa yal na sa jàmm yàgg li nga bëgg yal na la yàlla defal loolu ci barki Mouhamed télé bi fi nga bëgg mu egg yal na ko fa yàlla eggal ci daraja yonent bi léegi si jàmm rek ngay am sekk. sama xol tooy naan wax dëgg fa yàlla kàddu yi rafet na trop li duuf ci nag li xajul ci cin li waa ñu fay jaaroo di tàggatoo Midi Show di leen jox beneen numéro incha allah rabbi may jaajëfal bu baax a baax waa Sokabek fu ma toll dama leen di sant dama leen di gërëm aw ma seen fay di jaajëfal bu baax a baax waa Kër Massar di nuyu Ndeye Massaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di jéem tamit nee naa la kenn du yow yaa ngi ciy jàpp boobu ba léegi wax dëgg fa yàlla. aywa nuyu ma Asu Ñing de ñaaw na de. découragé wu loo di nuyu tamit Asu Ñing. ñoo koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa Kër Massar di nuyu waa Ñàgg waa Tëngéej ñu ngi nuyu ñëpp. wala di leen jox dig daje incha allah ci beneen numéro Midi Show émission bi tam ma ngeen ko suivre ci suñu plateforme digitale yi Instagram Facebook ak YouTube mooy suñu. mënaluñu dara suñu mbëggeel tey laaw dañ yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu